asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw loo neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bu neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen gërëm di leen sant di ñëw jox leen siru bu am solo ci jëm ci képp koo xam ne ngay jàng te bañ a fàtte li ngay jàng mu ñaan gu am solo goo xam ne Ibn Mas'ud moo ko jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne képp koo xam ne yonent bi wax ne képp koo xam ne da ngay jàng bëgg lépp loo jàng bañ koo fàtte soo jàngatee ba pare da ngay jàng ñaan gi benn yoon nee na soo ko defee ci kàttan ci suñu borom subhaanahu wa taala ñaan loolu nga jàng doo ko fàttee ti mukk ñaan gi nag mooy bismillahi rahmaani rahim allahumma nawwir bi kitaabi basari wasrah bihi sadri wastahmid bihi badani watliq bihi lisaani wa qawwi bihi xasbi bi xawlika wa quwwatika ila bika ya arhamar rahimina ñaan googu ngay wax benn yoon rek nga koy wax soo ko defee ci kàttanu suñu borom lépp loo jàng danga ko daal di jàpp te dootoo ko fàttewal mukk ba tey tamit ñaanu kalaamul xadiim la yummalu samaahu moom ñaan la gu am solo képp koo xam ne saxoo nga ak moom képp koo am sax nga di ko jàng lépp loolu la jàngalati loo déggati rek ñu wax la ko ci lu jëm ci loo jàng incha allahu rabbi yàlla dana def tawfiix maanaam lépp loo jàngati dootoo ko fàtte te loo jàng da nga koy gaaw mokkal yaa ngi koy def nag soo déggee ak nodd rek nga koy def nag soo déggee ñuy nodd ci biir nodd ki nga koy wax ci ngay wax ñaan gi di bayt yi di kalaamun xadiimu tanassaha an xawlin wa fihlin wa niyati bihi astafi min kulli daa'in wa nuuruhu ya rabbu matixni wa nawwir bihi qalbi wa samqi wa muqalati wa nawwir bihi qalbi wa samqi wa muqalati loolu mooy bayti moom ngay jàng ginnaaw soo déggee ak nodd képp kuy jàng rek ba nga fàtte la ngay jàng wala bëgg li ngay jàng gaaw ko mokkal saa yoo déggatee ak nodd rek na ngay daal di gaaw wax bayti yooyu incha allah rabbi kàttan suñu borom subhanahu wa taala lépp looy jàng danga ko gaaw mokkal te dootoo ko fàtte mukk bu doon lu ama am solo lu wér ñu joxoon leen ko liot sillahi taala jërë ngeen jëf aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu téere bayre yi wërsu yi am na fi PDS yi tamit am na fi jaaru bayre yi te am na fi képp koo xam ne am nga jafe-jafe bi ci wàllu ngóor rek boo jokkoon ci kàttan yàlla moom da nga tàggoo moom ndax lu ñuy traité la bam dañ ci incha allah jërë ngeen jëf aleykum salaam wa rahmatullahi taala asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw loo neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.